الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إنك برهان لنا بهذا المقدر تعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di sant yàlla bu baax di nuyu suñ baay alxaaji Jim Baro ni ko Cheikh Baye Alaaji Gueye waxee ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla wér ak tal ak xam ak xàmme ak barkeeg njaboot Cheikh Baye Alaaji ñu ngi lay nuyu di la xaasal ci nuyoo bii bu baax yaag sa soxna Zeyda macha allah waaye di nuyu bu baax Cheikh Ahmed Tidiane Thiam ak njabootam bu ñu nuyoo ñii ma tudd di nuyu Zakiri Seyda daal di duggaat bu baax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax ndax géew bu yëngu rek yéen a ko yëngal maa ngi ndokkeel efo mi doon birthday doomam ñu ngi koy ndokkeel ndax Baye Alaaji wax na ko léegi gis nga waajo ñuy wax Alaaji Wali Seck bu doon moo xewle fii dina doon gën a yaatu lool kon kuñ invité ak kuñ invité dinañ ñëw waaw dana gën a xumbu hit lool cëppi ji dana gën a bëri lool ñaq yi dana gën a bëri lool waaye nag njëriñ du ca ne waaw njëriñ du ca ne bii nag xol dina sedd neex lool ba pare mu am njëriñ yàlla bindal la ci ay tiyaabu moo tax lii rek moo jar a topp te lii lu tax ñëpp war koo xencu mooy li fiy des mooy li nga xam ne daf fiy des mbokk yi nañ ba xel bu baax ñu ngi ñaanal suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass arab yi dañoo wax ne al mar ibnu yawmihi la bi amsi nit koo gis rek doomi tayam la du doomi démbam lu tax mooy almaru xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan liman waa waajoo gis rek dañ koy waxtaane afta gannaaw boo fi jógee dañ lay waxtaane looloo waral man sama waaji cheikhul islam radiallahu anhu nga xam ne même bu dee 5 minutes laa lay waxal ci moom laa la mën a wax loo dégg man ci moom rek laa la mën a wax loo dégg Baye dafa fonkoon njaboot loolu gis nga lii daf ko daan def njaboot bés bu delli si mu toog ñi di ko ñaanal yàlla di ñaanal yàlla doomam Baye daf ko daan def radiyallahu anhu te Cheikh Ibrahima njaboot gu bés bi delli si ak njaboot gu génn àddina la yemale njaboot gu bés bi delli si ak njaboot gu génn àddina la Baye xemale xam nga lu tax ma jox la ci misaal Cheikh Ibrahima dafa am benn doom bi ñu wax Babacar defe naa ñu ko xam bëriwuñ bokkut ak MC Babacar ca ñu njëkk ña la bokkoon mu teel a génn àddina Baye daf ko bëggoon lool dafa toog di tafsir alquran rek ñu ñëw ne ko sa doom Babacar génn àddina mu ne baax na continuer tafsiram ba pare daal di wax ak mbooloo man gis naa leetar bu mu ci bind sama maam Alaaji Ma Abdou ne ko ñu ngi sant yàlla at mi bi mu teroo ba léegi xéewal gi ma yàlla indil joxagut ma ko ci at mi te du ma ko xamaat maam Ma Abdou mu ne ma foog ne lu ne la may wax mu ne suma doom Babacar la yàlla jël waaw mu ne moom loolu mooy xéewal gi comme xéewal gi nga xam ne mooy bis bu dellu seeg doom xéewal la ndax at yi yokk la ñu ngi ñaan mu gudd lool waaye Cheikh Ibrahima mi nga xam ne ñun moom lañ bëgg moo defar suñ laay fii Baye mooy ki nga xam ne moo tam moom laa jàpp sox ne man mooy defar laay Cheikh Ibrahima mooy defar laay waaw parce que anglais yi ñu ngi wax ñu ne no Baye no life boo ko xamee nag soo ko xamee dégg nga moo wax mu ne kafaytu sihaabi fi tariqi anaa fa kulluhum bil jazbi naadul munaa mboolem ku ma ànd ak man maa la fegal coono nit dana la gis yaakaar ne ci coono nga ne fekk yaa ngi ci happiness Rabiatul Adawiya Sufyaan ke bu mag la dafa romb benn waaye ci sën bi mi ngi toog sën defe naa gars yi xam nañ luy sën mooy fi ñuy xapp mbalit yi ak lekk yu des yi foofu koiré kooku gisut bët yi dafa gumbo dafa lafañ amut loxo ba pare yaram waa ngi def ay góom ba sax yi di ko matt jigéen la moom ma toog ca koiré ba mag naan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne may na ma lu mayit ñu bari mu ne waaw mu ne ndaw si taxaw ne waaw yow lan ngay sante yàlla yow li la yàlla teg nii yëpp xam nga loolu ko ko romboon fii da nga naan ki nattu bi ko yàlla nattu rëy na mu ne ko lan ngay sante yàlla ak li la yàlla def nii yëpp ni mu garaawee
mu ne ko waaw man maa ngi yëg ci suma xol bi maarifatu billahi boo xam ne yow mii di wax ak man amoo ko moo tax lu natt bi bëri maa ngi gën a sant yàlla moo tax yonent yàlla Moussa keroog bi mu na boromam dama bëgg nga wax ma jaamu gi gën a rëy nga xam ne bu ma ko defee nga gërëm ma yàlla def ko ne ko yaa Moussa ridaa'i bi ridaaka fi qadaa'i ridaa'i bi ridaaka fi qadaa'i sama ngërmande mi ngi ci sa gërëm goy gërëm li ma dogal ku gërëmut lu yàlla dogal yàlla doo am ngërmande yàlla da ngay gërëm li yàlla dogal rek dégg nga xam ngërmande yàlla cheikhul islam nag radiyallahu anhu moom daf daan wax mu ne wal absarat aynaaka ahla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu ndax sa ñaari bët yi mas naa gis ku mel ni man ndax mu ne mas ngaa gis ku mel ni Baye yow lay laaj ndax mas ngaa gis ku mel ni Baye ku ko xam dana la wax ne musuma gis ku mel ni moom nga foog ne ci taar lay wax aha kay niroowut ak kenn sax dafa rafet paa bi dafa rafet billaahi niroowut ak kenn man gis naa ñoo xam ne duñ ay taalibeem bu ñuy tukki buñ jéggee frontière photo buñ mën a taf dañ koy tàyyi taf photo Baye ba dëpp maa ko gis sama bët bii kenn nettaliwu ma ko ñoo xam ne bu ñu ebee bagage génn frontière yi Sénégal dañuy dindi seen photo yañ tafoon taf photo Cheikh Ibrahim pour mën a jàll bu dee ci taar lay ma wuccee kenn bu dee ci xam-xam lay ma wuccee kenn te man mën naa lay loolu man mën naa lay ne Baye ema wut ak nit ci xam-xam kuñ mën a tudd ci xam-xam ci àddina bi bul foog ne nit ñu ñuul ñi rek laa wax nag ak ñu xonq ñi sax parce que ñu doon gàggantee ñu weex ñi di ko gàggantee ñu ñuul ñi téere yaa ngi fi tafsir yi ngay gis tafsir yi mbooleem ko yàlla xamal après yonent yàlla Muhammad ñi daan tafsir alquran nit ñi di leen dégg yëpp tafsir jëlaalay nekk ñoom Qurtubi ak ñoom gaañooñ ci lañ daan wéeru Baye bi mu ñëwee lu ci duhut noonu da koo dindi hadis yi wérut yëpp Cheikh Ibrahima wéral ko radiyallahu taala anhu waxiñ daan wax yëpp te duhut noonu ñu miin ko yaakaar ne kilifa ak diine koy wax Baye ne du noonu nañ koy waxee ni aaya alquran yi ñu den firee yi nga xam ne nañ ko daan firee dowut noonu yëpp Cheikh Ibrahima dindi ko radiyallahu taala anhu sababi nuzuli laaye yëpp Baye am na ci koo xam ne moom Jalal la sax Jalal mu ne dafa firi ci suratu Ali Imran maa ngi lay wax xam-xami Baye pour nga xam ne bokkut ak nit ñi mu ne Jalal dafa ne bi ñu tabax Kaaba gi dégg nga day ak Kaaba gi ak tabax bañ tabax baytul maqdis ma nga dox ñeen fukki at Baye na ko da ngaa juum de ñaari junney at la ak ñeenti téeméer Baye na ko Jalal da ngaa juum de ñaari junney at la ak ñeenti téeméer xam nga lu ko ci Baye tegal mu ne ko da ngaa juum nag tayoo ko xam nga loo ko jaawaleeg Adama bi koy yàlla wàccee India ñeen fukki at la doxee India dem Makka haji ñu ne Baye lu mu doon war mu ne Adama dara atanu ko Baye mu ne Adama dara atanu ko waaw boobu mu jar naa laajte ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam Jaabir laaj na ko ayna kunta wa Adamu fil janna yonentu foo nekkoon fekk Adama nga aljanna mu ne kuntu fi sulbihi dami nekk aljanna maa nga woon ca ndiggam la ah samaam Ibrahima bañ koy sànni ca safaraam sa foo nekkoon mu ne kuntu fi sulbihi maa nga woon ca ndiggam la Nuuhu nag gaalam nga mu ne kuntu fi sulbihi maa nga woon ca ndiggam la alaaji Ibrahima ba fa yonentu di xeex ak gaaya ca xare Badar ak yu mel noona bàyyi na liqaa'un bi badrin qad usarru bi dikri su ma koy fàttali ko daf may neex parce que daf koo fàttali fekkee woon mu ne kaw nii la dal muxtaari aw inda rabbihi ka xaadiri badrin su ma bay ay ridaa yi booy seet nan la nekk woon ak yonent yàlla Muhammad rek nee ma ñe teewee woon Badar ak bay orida jaayante ga nekkoon ca roon garab ga moo tax bi gars yi di wax ne ca suuqu Badar ba yonent bi di dajeeg jinne yi mooy première daje bu yonent bi dajeeg jinne yi di leen oo ci islam bàyyi na ko Jalal da ngaa juum de da ngaa juum njëkkoon nañoo dajee yonent ne leen jox naa leen rendez-vous ca suuqu Badar ca Qurwa ñëw ne sahaaba yi dama am rendez-vous ak jinne yi ku yànd ak man sahaaba yëpp toog di pat-pati ridwanullahi alayhim ak li ñuy baax yëpp yonentu baamu ko ba muy ñetti yoon Abdullah ibnu Mas'ud moo ko ne maa lay gunge ñu dem bay dugg ci xur wi yonentu def benn xaatim rëdd nii
ne ko Abdullah ibnu Mas'ud mu ne ko mu ne ko taxawal ci fii ma rëdd gis nga li ma rëdd nii mu ne ko mu ne ko soo ko génnee ak lu mën a xew àllaaxira la ñuy dajee ci mën a yow ko génn de déggal ndigalal sëriñ dégg ko bu baax ndigalal sëriñ boo ko génnee rek àllaaxira la ñuy dajee ci mën a yow Abdullah ibnu Mas'ud mu ne bu yonentu duggee ci xur wi damay dégg yuuxu ak riir ba ma tiit ne ay man ànd ak sang bi fii bu dee su ma demee lu may wax mu ne su ma demee bay bëgg a génn rek sama xel daj waxam ja ma toogaat sama xel daj waxam ja ma toogaat toog yonentu mu ne bi ma jàkkaarloog jinne yi ne leen yàllaa ma yónni ñu ne ko lu ci sa tegtal yonentoo ngi jàkkaarloog garab ak ndanjaama jàngkati téere yi xam nañ ko mooy garab goo xam ne boo xoolee ci kaw sax ku fa laqatu doo ko gis ngir réyam yonentu ne garab gi garab kaay nga uyu ma garab gi ne dëkkat fi mu taxaw jël reen yi nekkoon ci suuf yóbbu ko ci kaw jël bànqaas yi sëpp ko ci suuf bëfi utu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu Busayri moo ñu ko nettali imam Busayri moo ñu ko nettali jaat li daawatihi al ashjaaru sajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami dégg nga mu ne garab yi sax dañ ko doon uyu si te bañ koy uyu si seen car yi lañ sampoon jël seen reen yi farale ko ci kaw ku ko yonentu yàlla Muhammad mi la bàyyi wax ne dégg nga man ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xel mënta comprendre sun mbir nu mu demee xaali ma al Mustafa la aqla yudrikuhu xel mënu koo dégg moo tax nag kooku bu fekkee yàlla daf la booleeg moom bul ñàkk fayda sa lépp rek def ko muy moom waaw sa lépp rek def ko muy moom gis nga dund gi nañ ko jox bàyyi ak cee baax dund gii gis nga ku ci faxe bañ naan gonek Baye Niass gi sa mbir fay leer di baax di neex rek waaye boo fi dof laa bañ naan gonek waaje gi wala ñu naan la gonek fifi yan ngay gonek titi gi ngay yuutal sa tubéy ji rek wala ngay cangal xaw mbedd mi rek ñu naan baa bële moo xew ak jumbox aw bële moo xew ak xar sànni bële moo xew ak nga nekk ci yooyu rek nekk ci rek du baax de nañ bàyyi xel loolu de affaire bi du fii kese de affaire bi du fii te Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu képp ko ànd ak moom ànd gi di dëgg sa fële nga koy gis nii ndax fële amut yëf yi fii rek la billaay buñ ko sañoon a wax ci de waaye sañuñ cee wax ndax asamaan si dégg nga ko setut dafa xiin waaw dafa xiin waaw affaire yi fii rek la affaire yi fii rek la te dara du ko maye lu dul jaamu yàlla gu wér te jaamu yàlla gu wér nit mënul koo def te xamut yàlla nañ ko wax mu leer nit mënta jaamu yàlla te xamut yàlla mënta am de yow julli yi bët bu set nga dem si jumaa ji juróomi yoon salaamaaleykum nuyu koo xam ne bu ne la anamu nga naan maa ngi ca kaw yow ñi doon jaamu xërëm bàyyi mu leen ndax ñi jaamu xërëm sax beneen yàlla laajee yéen lu tax ngeen di jaamu lii luñ tontu maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa ñun de dañ koy jaamu rek pour mu jegeel ñu yàlla xamuñ fu mu ne nag moo tax óorut ngay faxee xam rukkoo gi lan la taxawaay gi lan la sëgg gi lan la nuyoo gi lan la taxiyaatu lillahi gi lan la dem nga ngay dem sax lan la Maulana Cheikh Omar Touré mi ngeen xam mi nekkoon fii London Koona nee na toog naa ci kër Bara Tambédou ñu fas sunu wazifa mu ne ci wazifa wi rek ci barke baay am lu ma dikkal téere bi maa ngi ko amee mi ngi fii ak man gis nga boo ko liiree mu ne fi ñuy fasee wazifa wa ba bañuy ñaan yëkkati suñu loxo yi riiboo ko lépp nu mu demee ci zahir ak nu mu demee ci baatin ak nu mu demee ci baatin bàyyi sol ma ko ma pare rek jël sama xalima bind ko fi nga baa ngi fii ci kër mu ne ma pare rek jël sama xalima bind ko boo gisee Maulana Cheikh Omar Touré li mu wax ci wazifa boo ko déggee yow dootoo tardé wazifa sax yow parce que da nga xam ne yow moo lay dundal gis nga dund gii faaleen yeeg jaañeen yi jengeen yeeg gayeen yi yooyu ñuy soxla noonu ceebee kii du dund loolu du dund déedéet du dund billaahi du dund ñun gis nañ ku dugg xalwa ñeent fukki fan takkab caaf bu juróomi dërëm la nekkoon ak ci biir xalwa ci te ba muy génn dafa des lu mu doon lekk kon lii du dund dafa am ñu ko mënta muñ rek waaye du dund mënta rey kan da ngay gis ñu ne ñàkk a lekk aha kay alquran sax wax na ñu ne dégg nga defaruñ leen ngeen di ay jëmm wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna taam defuñ leen ngeen di ay jëmm yoo xam ne du ngeen lekk ñam waaye ban ñam
man ñam bi ma xam muy jëriñ mooy yekk ba maam Astou Diankha yekkoon ca Taïba Niassène nga xam ne ba léegi seddu guy yi ba kenn mënu koo lekk tàngut jir ba mënoo cee dank li nga mën a dank da ngay lekk ba suur ba sa mbokk lekk ba suur te loolu mooy bàyyi waaw loolu mooy bàyyi da nga ciy lekk ba suur naan si ba mandi macha allah di nes na si bés dama ne bàyyi laaj jigéen ñi mën naa leen a wax diw boo xam ne képp ku ko ciy diwoo sa xarit bu dajee yow dana la wax ne ban shop ngay jëndee diw wala kan moo la jaxaseel sa diw man maa leen ko mën a wax te diw googu boo ko téyee amut dafa jeex xaaral ma dem jëndi ko amut de maa ko mën a wax te ni ko jigéen ñi di diwooyee noonu la ko góor ñi mën a diwooyee diw goo xam ne Baye Niass nee na du si àddina rek la lay taaral mais ëllëg àllaaxira sax ku la dajeeg dana laaj loo doon diwoo si àddina yow sa diw ga àddina gi fa la topp ba àllaaxira di diw googu du jeex de nee ma gan diw la mooy salaatul fatiha nañ jëli salaatul fatiha te ñu téye ko bu baax moom rek moo nu mën a musal ci xay yii ñu ne gone yaa ngi dugg ci lu ne dara munu ñu see musal lu dul téye salaatul fatiha tariqa tijaan bii tarbiyu xam yàlla xam ci li ngeen ne lan la yar gone yi ci yoon wu moo ñu mën a musal ku la wax ne leneen mën nañoo musal fa lay nax de fa lay nax man gis naa ko jàng alquran ba mokkal alquran mujj di sàcc am na mandikat yoo xam ne boo leen dajee ñoom ñu tari la léegi ay saar lu mu leen jëriñ ummul xabaa'is la ñuy jëfandikoo bàyyi nag boo àndeek moom këyit nga goo xam ne da ngaa takkoon répp mu fóot la boo tilimeexee ci bàyyi dootoo set neeva dootoo set ba ilaa yawmi diin yal na yàlla jëriñ ñu ci bàyyi ñu ngi ndokkeel borom baab tey bi di ko wax ne bu ñëpp doon def nii gis nga lii barke la boo xam ne dafay jóoru ci kawam lii barke la boo xam ne dana jóoru ci ay way juram barke la sax bu xaj ci mbooleem kum bëgg moom yal na yàlla defal ko mu dund at yu bare yàlla defal ko mu soog sit ci mbooleem loo xam ne jublu na ci njàng ak dégg nga jàng kese taxut a réussir waaye ci njàng ak réussir ci mbooleem loo xam ne jublu na ci barke Baye mi nga xam ne ñaan gu gaaw moom laa ci xam ñaan gu gaaw Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak a gaaw ci ñaan soxla bu la téye rek jox ko Baye loolu lakkat yi sax xam nañ ko dégg nga lakkat yi sax xam nañ loolu ñu ne Mali dafa am benn géwél tim Baye naan ko yow daal ñun dag ñoo jaaxal yow daal da ngaa rafet déggoog sa borom boo soxlaa dara ci yàlla sax dafa mel ni da ngay téye téléphone rek ne ko yàlla allo mu ne la wii nga ne ko jox ma mu jox la mu ne Baye ne ko affaire bi gën naa gaaw loolu de affaire bi gën naa gaaw loolu fi ma koy tëjee mooy ni gis nga bu fekkee Cheikh Ibrahima ñi gën a dëgër bopp ci àddina ñoom la jaar ak foo xam ne kenn xamu ko fi mu toll nii ku la toogoon di wax ne waa Ghana nan la Baye dugganteeg ñoom waa Nigéria nu mu dugganteeg ñoom waa Sierra Leone waa nangam ak nangam da ngay jàngat ba sonn rek benn xikaaya laa la ciy nettali te tëj sama waxtaan dafa am benn dëkk Cheikh Ibrahim ci dëkki majuus yi xam nga ñoom dañuy waaw damay jàngale mën naa ko wax ci digg bi dañuy lekk nit fii boo génnee Sénégal fii rek nga gis ko man gis naa ko ba sonn frontière yi Burkina bii rek Niger doon naa fa jàll am ku ma yóbbu am ku ma xokk ne ma ki lay yóbbu na nga ba ko xel ci gars yi la bokk dañuy lekk nit dañuy dem ci àll bi gis nga ni ngay demee ci àll bi nii di rëbbi ay kii yooyu di indi di lekk ñoom noonu la ñuy demee di rëbb nit te ay nit lañ ñoom ñoo ko nettal lii ma lay wax ci téere laa ko liir dégg nga ko Naylul Maram fi karamati Cheikh al Islam mu ngoog ñu ne biñ nekkee ci àll bi di rëbb nit rek dañoo toog rek ñu ne ñu gis benn waay boo xam ne dafa rafet sol lu weex kaala wu téye dokk waaye taaram bi tax na ñoom ñemewuñ ko may leen du da ngeen di rëbb nit rek nit a ngoog jël leen duñ ko jël de mu ne gaañi fëkk seen dàll yi rek nar a daw bàyyi ne taxaw leen bu leen daw ci digg xàll ba taxaw leen bu leen daw mu ne ñoom ñëpp ñu taxaw mooy yéen lan ngeen di def mu ne ñun de dañuy rëbb nit bàyyi na xanaa du leen ay nit ñu ne ko kay mu ne léegi ngeen di lekk seen moromi nit ñi lu tax lool mu ne ñu ne tekk waajee nettali de ne ñu ne tekk mooy ne ka xamoo ne loolu baaxut
xam ngeen lu ma bëgg ñu ne ko mu ne ngeen ba ko bis ni ki tey ngeen signal ma ne ba ngeen ko ñu ne ko banañ ko banañ ko yow loo ñuy wax ñu def ko mu ne beneen bi ma bëgg mooy ngeen uyu si ma ci lii ma leen di oo ñu ne ko lan la mu ne yëkkati leen seen loxo yi ñoom ñëpp ñu yëkkati seen loxo yi bàyyi na wax leen ashhadu ci digg gottu ba ci digg gottu ba laa wax ci digg gottu ba kuñ koy moromanteeg rek Cheikh Ibrahima kuñ ko fiy tëkkalee na ko fekk ci gottu yooyu mu seet mu ne nee leen ashhadu mu ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ci saa si bàyyi wax leen ponk l'islam yëpp ci àll bi ba pare na leen bu ngeen demee na ngeen jàpp julli ni ma leen ko waxee nii yëpp ngeen defee ko te bu leen delluwaat ci li ngeen na de dégg ngeen gars yi na waaw ñu dem ñoom tam commencé di julli ñi doon ay jullit te wër dëkk yooyu bañ yëgee ne ñooñu ñu ngi commencé di julli ñu ñëw di leen ndokkeel di leen mbokkoo ndax mbokk julli lañ am si ñoom koo xam ne bi muy ñëw dafa takk benn photo Baye njëlli Baye yi ca mbooloo yooyu ñëw am ci ko takk photo Baye bi ko gars yi gisee rek tëb ne ko ñàpp ne ko kii lañ gisoon ci àll ba kii la moo ñu dugal ci diine ji kii la fuñ koy gisee mu ne ñu jël leen yóbbu leen ci Cheikh Aboul Fathi ca Nigeria Cheikh Aboul Fathi jël leen boole leen ak benn taalibe mu indi leen ci Baye ñu ne bi ñu wàccee Medina rek ne ana sëriñ bi ñu yóbbu leen néeg Baye buntu néeg Baye bi ñu ne salaamaaleykum Baye siggi xool leen rek ree radiyallahu ne leen ñëw ngeen sama waa ji bëgg te gaañi yàlla ñu ko yàlla fayal salaamaaleykum wa rahmatullah Baye Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane jar na ko wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan cey Allahu ya Allah Allah ya Allah Allahu ya Allah Allah ya Allah ilqam gajide ñu barama baay jarama salmal nga ñaanal ñu barama baay jarama amin ya rabbi amin amin أجب بجاه مجمع الشؤون أجب بجاه أحمد الأمين أجب بجاه حضرة التداني أجب بجاه أحمد التجاني أجب بجاه الحاج عبد الله أجب بجاه الحافظ الأواهي صلى وسلم عليه الله والآل والأصحاب مولاه ندعوك يا ربنا بجاه الهادي أن تسقنا عذب ماء هادي ربنا بذاتك التي تقدست تنزهت تبقنا الغوار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Baye Niass